Number one, put God first. Put God first in na nga jiital yàlla ci lépp looy def ci sa dund lu mu mën a doon na nga ci jiital sa boroom. man de li ma doon tey li ma am lépp fi ma yegg si nii li ma nit ñi yaakaare lépp maa ngi ko amee ci ndimbalul yàlla na ngeen jàpp loolu bu baax. 40 years ago, March 27th, 1975, it was 40 years ago. ñeent fukki at ci ginnaaw maanaam le 27 mars 1975 boobaak léegi def na ñeent fukki at ci la bàyyi jàng ba ma doon def ci université ba. boobu jamono maa ngi amoon 8/20 ci moyenne. xam naa rek kenn ci yéen amul boobu moyenne, am ngeen lu ko ëpp. benn bis fekk maa ngi nekkoon ci salon de coiffure bu sama yaay fi ma toog may gis ci seetu bi ci sama ginnaaw benn jigéen. saay bu ma siggee rek gis ni mi ngi may xool xamuma ko masuma ko gis ba yàgg mu woo kenn ni ko abal ma foofu bic ak kayit daa am lu ma bëgg a wax. ci bis boobu di 27 mars 1975 mu ne ma yow dinañ la gis fu sori di nga dem ci àdduna bi yëpp te di nga wax ak ay millions yi doomu aadama. ma ne sama xel mais kii wér na man ma bàyyi sama njàng maa ngi xalaat sax dem armée xaw ma sax fu may taxaw xaw ma lan laa war a def mu naan ma dinaa voyager ci àdduna bi di waxtaan ak nit yi. et pourtant loolu moo am fu nekk dem naa fa ci àdduna te waxtaan naa ak ay nit yu bari. loolu nag nekkul li ëpp dayoo ci succès bi nga xamante ni moom la ma yàlla defal. li ci ëpp solo rek mooy li ma jigéen ji wax daf ma jàngal lu bari te loolu daawul jug sama xel. yàlla moo ma aar teg ma ci yoon ba noppi di ma gindi. maa ngi ànd ak sama boroom fu ma mën a toll. loolu itam def ci man ak oyof moo ne sax de léeg-léeg sama xel dem ci leneen waaye masuma bàyyi moom yàlla. kon na nga jàpp ci yàlla ci lépp loo mën a soobu. su ngeen bëggee am li ma am yegg fi ma yegg si da ngeen di def li ma def mooy jàpp ci yàlla. bi ci topp booy dee ci àll na la gaynde rey maanaam booy daanu na nga yëg ne ndaanaan daanu na. yëgal ni tey ngay tàmbali dund gu bees te mën na raglu lool ndax àdduna metti na tekki jafe na te benn yoon rek lañuy dund. kon nag looy soobu lu nekk na doon li nga bëgg lool loo yëg nga soog a tenter sa chance. bul ragal daanu bul ragal échec. am na benn test buñ doon def boo xam ne dañoo def juróom-ñeenti poñ ñu ne la nga rëdd juróomi rëdd yu laal poñ yépp te doo teggi sa loxo. nenn rek nga mën a def mooy génn yoon bi pour mën a jokkale poñ yooyu. kon nag bul ragal léeg-léeg wàcc sa yoon. bul ragal di am ay xalaat yu awul yoon. bul ragal daanu bul ragal am ay vision yu mag yu sori. te bul fàtte ni booy toog di rêver rek te amoo benn ambition amoo ak farlu ci liggéey doo dem fenn. amal mébét amal bëgg-bëgg waaye bul toog di xaar. amal objectif ci bis bi ci weer wi ba ci at mi. loolu yëpp nag pour nga am ko àgg fa da nga war a boole yar pas-pas. na nga boole yar ak pas-pas bis boo bëggee joti say mëbët. liggéeyal bu baax ci loolu bis bu jot amal ay yéene maanaam nga fexe def dara. xanaa dégg nga ñuy wax naan kenn amul yéene échoué ci àdduna waaye li ñuy yaakaar ne moo gën ci ñun li ci ëpp moo ñuy lajjaloo. liggéey su mettee rek jariñ la. nit ñi ngay gis ñu tekki am alal liggéey bu tar moo leen ko may. te jamono bi ngeen tombeel jamono réseaux sociaux la jamonoy internet la ak technologie waaye na ngeen bàyyi xel ne mën ngaa def lu bari te du tax dara ci li ngay def yegg. bul jaawale yëngu-yëngu ak dox jëm ca kanam. sama yaay daan na ma wax naan mën ngaa dox di daw di kërti te du tax nga avancer benn yoon. kon na nga boole ñafe góorgóorlu ak dox jëm ca kanam. My mother told me, she said, yeah, because you can run in place all the time and never get anywhere.
ñu ñëw ci ñetteelu poñ bi kenn mësula gis fu nit deewee yóbbaale alalam yépp lépp fi nga koy bàyyi ak sa am-am nu mu mën a toll ak loo bari alal doo dee mukk ba yóbbaale ko kon li am solo nekkul li nga am ci alal waaye la ngay jëf ci sa am-am moo am solo. ku nekk ci ñun am na talent bu ko yàlla jox ñii ay docteur lañ ñii ay avocat ñii scientifique infirmière professeur ba ci sax ay prêtre. pour man li nit di def li ci gën a égoïste mooy dimbali doomu aadama li tax ma wax ko mooy bànneex bi ngay yëg sedd xol bi ngay am boo dimbalee doomu aadama amul lu ko gën a kawe ci àdduna du kër du oto du ay takkaay bànneexu xol dëgg ak mbégte mi ngi nekk ci dimbali nit ku ko soxla. fi may jeexale maa ngi leen di ñaan bu ngeen demee seen kër yi tëdd nelaw ba yeewu na ngeen sukk su jootal yàlla sant ko. santal yàlla ci ndimbalam sant yàlla ci yërmandeem ci mbaaxam ci may yi mu la may sant yàlla ci wayjur yu baax yi mu la jox ci cofeel gi ak taxawu bi ci oyof gi ci jàmm ak naataange bi mu la defal. santal sa boroom sax ci li nga yëg ne may na la ko te ñëwagul noonee la mas di dundee ba yegg si fi ma yegg si tey ndax lépp lu baax lu dëkk sa xol même soo ko jotagul dafay firndeel ni yàlla may na la ko ba noppi. True desire in the heart, that itch that you have, whatever it is you want to do, that thing that you want to do to help others and to grow and to make money, that desire, that itch, that's God's proof to you. Sent beforehand already. te loo bëgg lu ne ci lu baax mën nga koo am jox ko li mu laaj yépp ci liggéey te bis boo amee ndam ci loolu dellu sil xëccal kenn taf sa wet jàngal ko li nga xam wan ko yoon wi bu la sa bopp kese yitteel jëfal ngir mën a jariñ ñeneen. Don't just aspire to make a living. Aspire to make a difference.